yonent yàlla Abbas def na yonent bi ma tagg la yonent bi ne ko bismillah tagg ma waaw ndax yonent bi ne ku ko tagg doonte benn bayt la sa yaram araam na safara am tadihuka ya rasulallah rek mu tàmbalee ne min qabliha ibta fi zilali kon ñu xam ne mbir mi dara nekku fi gan lépp loo fi weddi yaakaar ne awul woon jamono yonent bi sa dégg-déggee gàtt ndax xoolal Abbas mii dugg ci lislaam yàggul di tagg yonent bi fan la tàmbale min qabliha haa bi fan la balaa yàlla di sàkk kaw nu yëpp ndekete xam ne mazhar haqiqatul muhammadiyya xam ne dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad ndax min qabliha balaa yàlla di sàkk adduna bi ku fay xam yonent bi yaa ngi koy xamee ci maqaama baatin waaye du ci zahir kon baatin daa nga fa woon yaa ko xamul woon min qabliha Tabrani indi na riwaaya bi loolu lu wér la luñ jàng la min qabliha haa bi rek fan la haa bi di dellu wax ñu ko min qabliha du balaa Màkka de wala balaa Madina déedéet min qabliha balaa yàlla di sàkk kawnu yi tibta fi zilali wa fi mustawdain haysu yuxsaful waraqu mu dem nag ba ne yow yaa ngi ni anta tarkabu safina wa qad uljima nasran wa ahlahu lgaraqu yow tarkabu safina yaa yéegoon ci gaalu yonent yàlla nuuhu gi yonent yàlla nuuhu ba mu fi nekkee gaal ga yaa nga fa yaa sauvé ñëpp yaa ngi dégg de yaa ngi ci biir gaal gi tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu lgaraqu boobu nag lab yaa ngi dégg de lahaab na njanaaw yooyu naaw ak ñoñam lépp maanaam loo gis lab bi labal na ko waaye yaa nga woon ci gaal bi anta tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu lgaraqu waaye nag yemul foofu waratta naar alxalili muktataman tajulu fiha wa lasta tahtariqu yaa nekkoon ci safaraak yonent yàlla Ibrahim bañ ko sànnee ci safara yow yaa nga foon kii wax lii moo ngi koy wax kanamu yonent bi waxu ko déedéet fekkewu ma ko woon de man bi ma juddoo daal bi ma Abdoulaye juree ak Amina booba laa nekk nit waaye avant loola existé wu ma parce que ñiy weddi baatin di weddi xaqiqa mënuñu d'accord ci li Abbas di wax yonent bi te yonent bi dund ko balaa yaayam ak baayam di juddu ñu d'accord loolu am na te yonent bi wax ko tamit ci ay riwaaya man ak Aliyu ñaari leer la ñoon bayna yadayillahi qabla xalqi samawati wal ard balaa yàlla di sàkk asamaan ak suuf man ak Ali ñaari leer lañ Ali ibn Abi Talib ñaari leer lañ ci kanamu yàlla lam yazalillahu yunqiluna min al aslaabi tahirati ila al arhami zakiya hatta xarajtu min abdillahi wa xaraja min abi talibin yàlla dañul dañu toxal ci leer ci ndigg yu set ci biir yu set ba mu génn ci Abdullahi moom mu génn ci abi talibin yonent bi saa sallam wax li yëpp ñu gis ne yonent bi simple nit la dafa juddu 63 ans la fi am ba mu deewee dee na kenn mënatu koo gis ma ne leen su nekkee ne ñun d'accord nañ li Abbas wax min qabliha tibta fi zilali wa fi mustawdain haysu yuxsaful waraq yonent bee nga fa woon ak li Baay wax rasulun wa aslu nnaasi maaun wa jëndalun wala unsa fi zaka zamani mu annisa yonent nga woon boobu suñ Baay Aadama ngi ci diggante ndox ak ban su nekkee ne gëm nañ loolu suñ nee tey ci jamono gi yonent bi ginnaaw ba mu génnee adduna feeñu na nit wax ak moom jox ko dara war nañ koo gëm koo xam ne moo ngi doon dund balaa moo judd seen bis bu deewul koo xam ne moo ngi doon dund balaa moo judd suñ la ne ba mu deewul war nga ko nangu waaw waaye nag il faut nga weddi ne yonent bi dundul woon avant moo judd soo nangoo ni maanaam moo ngi doon dund avant moo judd rek ba léegi war ngaa nangu ne ba léegi lam waxoon waliyu bi lastu bi mayitin wa innama mawti ibaratun am man la yafqahu an illah wa amma man yafqahu an illahi fa ha ana araahu wa yaraani yonent bee ko wax waliyu bi man deewuma yaa ngi may gis mu ne waaw mu ne ko innama mawti sama dee ibaratun day firi am man la yafqahu an illahi ku déggul yàlla dafa ragal a wax sax ku ma déggul man yonent bi ndax soo déggul yàlla rek déggoo yonent bi soo déggul yonent bi déggoo yàlla maanaam soo déggul yonent bi rek déggoo yàlla soo déggul yàlla déggoo yonent bi yàlla ak yonent bi fa maarifatul mawla bi maarifati nabi wa maarifatu nabi bi irfani qudwati mu ne wa innama mawti sama dee ibaratun day firi am man la yafqahu anillah ku déggul yàlla wa amma man yafqahu anillahi waaye kuy dégg yàlla fa ha ana araahu wa yaraani maa ngi koy gis moom may gis man moo tax nag gàmmu gi moom pour ñu def ko daanaka loolu dalil yi tegtal yi dafa leer nañ danañ ci def benn jotaay wala suñ ñu invité ci télé bi balaa gàmmo incha allah ñu joxe ci ay tegtal yu leer yoo xam ne léeg-léeg nit dana taxaw di la critiquer loolu di la ko ŋàññil ba sax daanaka soo gisee kuy dem sax gàmmo da ngay bëgg a jël paaka jam ko te fekkee ñàkk dégg la rek kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko texe la yàlla nañu yàlla